kenn xeexalut Ousmane Sonko réew mi la ñuy xeexal réew mi la ñuy xeex ñu samp ko mu am ay keno réew ay keno koy téye te keno yooyu man ba ma dalee jàngat politique gu Sénégal musuma gis leader boo xam ci politique Sénégal la bokk boo xam ne mas naa wax lu ni mel ci réew day am li ñuy wax souveraineté muy moom sa bopp ci ay fànn yoo xam ne mooy bu ma ko ma wax dama naan néeg ñeenti keno yu ko téeg keno bi ci njëkk di matit ëpp ci solo mbatit ruuga di làkk ñu rey ñu ci làkk ñu war a sampaat sunu làkk te musuma dégg ci homme politique yi ñu wax waa jëm Ousmane Sonko laa njëkk a gis muy def discours lépp mu def ko ci wolof bu paree bu discours bu matee waxtu ci wolof bu noppee tënk ko ci juróomi ni ci tubaab lii mooy fulla parce que waxut ak tubaab waaye askan wi lay waxal lii man kenn daaw ko gis loolu Ousmane Sonko ko xewal muy lu am solo koo xam ne kon fexe na ba mbatit wi daajawaat mbatit mi tooge ñu ngoyaat ci loolu moo ko fi indi muy benn kon day mel na sampaat na mbatit wi waaw loolu lu am solo la te nit ñu bàyyiwuñ ko xel ñaareel ba nga ñëw ci gis-gisam ci wàllu koom-koom wax ko nëbbu ci dara ci politique étrangère yi gis-gisam ci wàllu soobare yi muy militaire yi gis-gisam ci suñu wàllu xayta gis-gisam ci suñu wàllu mboor ay position am leer te nëbbu ko te toogut te kenn fa la gux kon kii dees koo war a jàppale nit la kuy xeexal yàlla lay xeexal parce que lii muy xeex intérêt ñëpp ci nekk lii muy xeex bu sottee kenn ku ne danga ci gis sa bopp réew mi dana tege ci yoon transparence am kenn ku ne ku yelloo juróom jox la juróom ku yelloo fukk am fukk ku yelloo junni am junni ku yelloo million am million lii mooy aw yoon bu amul kenn du tala am jàmm ku amul doo jaamu yàlla kon faaw nu xeex lii buñ bëggee jaamu yàlla kon ñii wax naan ay xeex bi ku ca dee yaa ngi nax sa bopp kenn xeexalu toom kuy xeex sa bopp ngay xeexal man mii ku responsable la korog ba nu wootee damaa dem lakk ma am soj mu métti laa duggaale fii te damay demaat bu nu wootee damay dem man xeex bu ñu wootee man damay dem ku responsable laa ab jàngalekat laa ku yàgg a jàng li ba jàngale ëpp na fukki at kon xam naa njàngum réew mi baaxut réew mi amul wet gooy dugg na dox na amul moo wax ñi naan ay bu Sonko di wax na wax ci njàng mi na wax ci nangam na wax ci dund gu seeg loo ci wax mi ngi mel na tabax boo xam ne fondement bu baaxut ba mu weng nga war a wax ne nan daana tabax bi fondement waat yëkkati nga defa naan nan peinturaat wet gi tabax bu weng képp ku ko tiim amum xel da nga naan tabax bi na daanu ñu fondement waat ko réewum Sénégal réew mi daa weng tundoon moo tax jërul di lijjanti naan ay dund day gën a seer dund gi day gën a seer njàng mi day gën a bon pàcc mi day gën a bon wet goo dem day gën a bon parce que ni ma ko misaal tabax bi daa weng ba noppi daa weng na daane faxas bam set jël te daane kooku xam nga ne tabax bu weng caaxaan daane ma ko def mooy xeex bi ndax moo tax ñëpp war a génn xeex ñëpp war a génn paa yeeg maire yeeg ku ne nanga ko mën a danga kaa war a xeex ak fa nga nekk génn xeex waaw waaye ne fi di tappale bëgg a rey nit ñi waxuma la ñi nga xam dañuy bëgg a décourager loo nit ñi naan leen bu leen rey seen bopp ku reyut sa bopp fii rey sa bopp fi yées dee kay dee ci xare jamono yónte ba dafa am dee ci xare moo gën toog di yambar lu ba dee ci lii dafa gën ëpp tiyaaba waaw réew mi ngi soog a xeex ngir boppam mafia yi fi amoon ci wàllu yépp nax laa wax wàllu woo dem réew mi ay mafia fi amoon ay nit ñu lëkkaloo jéggi ci kaw yi nit di dund seen kaw askan wi dee ne ci suuf nekk baa dool lii moo fi am lii nag dafay war a jóge lii nag ay caaxaan jërewu ko fi lii ñu dal nii moo réew bu ma la tuddaloon réewu Chine amoon na Japon amoon na France gii révolution bii ñuy def di ko xeex Ousmane Sonko di ko xeex falan jaar ñoom ñii ba tey seeni sët tey ñun ñii koo ci gis mu bëgg a dem France bëgg a dem Amérique bëgg a dem Canada da ngaa foog ne réew yooyu dañoo xëy rek am jàmm réew yooyu dañoo dee ay millions nit dañ faa dee seen maam ya daan xaw a dee dañoo xeex ba république lu ko indi France ñu ngi ci seen juróomeelu bokkeef mooy république 5e république ci leen toll nii république bu ne dañoo xeex ay nit a dee ay millions yi nit ñu soog koo samp adduna bu njëkk ay nguur a fi ne woon ay kii faatu na dégg nga ko faatu sa doom doon la doom ca doon jeneen doom ca doon ay doonante te nguuru doonante tegewut ci yoon république looloo ko indi mooy bokkeef gi li ñëpp bokk la chose publique ñu xeex nax ba ki nga xam ne mooy jiite léegi nit ñi ñooy xool ba gis na kii doon leen ñu samp ko waaye du doon koo xam ne naan diwoo ko jur nangam ak nangam de lii fi indi république tubaab yi dañ ko wax xeex ku jàng histoire de France li may wax da nga ko xam première république ba tey ji ñu nekk seen 5e république kon nguur gi kenn moomu ko réew amul ko moom ay askan moomu ko ay xeet moomu ko kenn moomu ko ñëpp a ci yam même droit ñëpp a ci tolloo waaw
kon nañ bàyyi ñenn ñi bëgg a stigmatiser ngir politique ñëpp a war a génn kon xeex ngir réew mi keno yi sampe suñuy keno sampe ñu sampaat réew mi Ousmane Sonko man bi sax dama nga wax ne bu toogoon du mooy développer réew mi waaye Sonko man dama gëm ne bu toogoon ak programme mooy kii samp réew mi mooy kii samp keno yi nga xam ne ñii ñëwaat maas yi ñëwaat parce que développement du lu yomb nekkul ab benn président mooy toog développer réew mais président bu baax ngay am mu samp defar fondement bu baax beneen président ñëw yëkkati ba raase mu set wecc keneen ñëw fondement keneen ñëw def finition développement c'est des étapes am ñoo xam ne ñu foog defal nga naan hóob rek déedéet Sonko ñun Sénégal amagul chance su am kilifa wala boog njiit loo xam ne day ñëw samp keno yi ba tey samp gun ko keno yi mooy lan mooy fexe ba réew mi ñu samp ko ci sunu mbatit di jànge ci làkk wi réew mi ñu samp ko ci wàllu koom-koom Cheikh Anta Diop wax na ko ci téeram ba les fondements économiques d'un état fédéral d'Afrique noire gis nga ko les fonds cëslaayu koom-koom ngir benn le réew yi ñu lay téere boobu ku ca dellu li may wax nii da nga ko ca fekk dégg nga ko kon ñu waroon a samp réew mi ci wàllu koom-koom fexe ba franc CFA bi yii jóge fi ginnaaw bi ma waxee wàllum éducation muy njàng mi te njàng saw làkk sawul ci suñ làkk la ñu war a jàng di wax ak nit ñi ci làkk wi di wax ci làkk wi ci xeex bi la bokk moo tax ñiy njañ seek commenté bi sa dama naan dee leen bind ci wolof dee leen bind di wax ci wolof parce que ci xeex bi la bokk ñaaral mooy koom-koom ñu samp ko ñetteel ba ci wàllu suñu wàllu sóobare nga toppe ko noonu mooy yi nga xam ne mooy keno yi nga xam ne ñooy téye am réew ba sampe ku ñëw mën a développé mën a jàll yii nag musagunoo am njiit ca Senghor ba ci Macky Sall mi musaguñoo am njiit goo xam ne ñëw na ngir samp loolu ku fi ñëw da nga naan ay dund yu seer rek nangam maanaam day mel ne tabax bu bon bi rek nga ne ci tabax bi naan nañ peinturaat fii xoolil fii defa te yow li ngay tabax nga peinture baaxul tabax bépp fi war a jóge dañoo war a xeex tabax bi daanu ñu raasale ko teg nële te loolu caaxaan mayu ko xeex la nit ñi génn xeex rayante moo koy may macha allah MGN macha allah am na solo wax nga lu am solo macha allah waaye nag loolu am na jafe-jafe li nga wax nii jafe-jafe xam mooy la na manifestation mooy boo ko doon firi ci wolof mooy ak feeñu ngir wane saw naqar feeñu képp la de loolu mooy li ma la waxoon sànq rek moo tax ma ne la réew mi daa jéegut nit ñi dañoo xamul dara nit ñi dañ leen a jàngalu yeewuñu leen yàlla xam na ko nit ñi xalaatuñ ci seeni xele bopp loolu nag mooy réew mu daa jóogut loolu baatu manifester mooy feeñu ngir wane saw naqar lii képp la de kenn wuru la cee def dara parce que démocratie dafa bokk ci les piliers de la démocratie maanaam ci charte démocratie manifestation la cee bokk boo ci charte ndey réew mi ci constitution boo amee lu la metti nga génn wane saw naqar ñu gis la te dara lu la ci fekk ba sax booy feeñu di wane saw naqar maanaam dañ laa war a yiir dañ laa war a aar maanaam takk der yi ñoo la war a aar ba nga wane saw naqar wax ko ni nga ko bëggee ñu dégg la lii dafa bokk ci les piliers de la démocratie waaye ni njàngum réew mi tëdd di sax dama koy wax yokku gi lépp lii la nit ñi ñoo xamut waat yi ñuy jëfandikoo waat mooy jamhu baat bu nee baat wolof waat la yor ay waat yi ñuy jëfandikoo nit ñi ñoo ko xamut bu nee manifester ñu réyal ko fekk na manifester mooy xeex déedéet fi mu doon suñu maire koo gis maanaam bu la gis ngay manifester ay boo demee ca manifester du dara manifester am lu la naqari génn wax sarti lii ba fi bu njëkk àdduna ay empire fi amoon ay buur a fi amoon ak i doom di doonante ñu dañ daan not nit ñi daawu tege ci yoon parce que loolu moom xel nangu ko ki ma jur rek moo mën a doon kooket kam jur loolu dafa république yi ma a wax sànq looloo ko fi jëlee bi nit ñi sampee démocratie samp république démocratie nekk ci biir nit ki am ndax léegi ak bu gisee lu ko naqare ci doxalinu réew mu génn wax ko loolu bu njëkk amut boo ko mësaan def da lay rey jamono yi nga xam ne empire am ba ci France gii jamono yi fi am avant la première république nga xam ne ay empire dafa amoon maanaam ay buur ñoo fa daan nekk di jiite buur bu gaañoo doomam toog booba kenn amut sañ-sañu génn di wane saw naqar naan buur bi nii mu doxe niixuma ak naa nga déedéet kenn xalaatu ko loolu ak notee la tuddoon moo tax adduna bi ak njaam dafay yàgg ay nit ñoo xeex fi mu dool démocratie bii ngay dégg ay nit a xeex ba samp ko waaye bu njëkk démocratie amul ay nguur moo fi amoon ay empire boo dee sa doom toog sa doom ji bu dee keneen toog moo tax mboor foog ñu jàng mboor xam adduna nu mu sosoo ak nu mu doxee ba yegg si fii waaye bu dee suñu xam-xam dañ ko bëgg a yemale ci fukki at yi ñu dund wala ñaar fukki at wala téeméeri at yi ci ginnaaw nga xam ne xamuñ lu xew ñun Sénégal boo nee mboor daanaka seen mboor bu nettalee lépp du man ñaar téeméeri at ci ginnaaw loolu du xam-xam da ngay xool mbir yi lu ko indi système politique yi am ci adduna lan moo ko indi ci lan la daaje ñun suñ système daanaka plagiat dañ koo copier maanaam dañ koo teppi ñëw tafal ñu du suñu xalaatu bopp mais ban ko teppee taf ko sax lañ teppi taf bañuy taf sax dañoo juum ca taf ga parce que lanu taf baaxut parce que démocratie réewi tubaab yi ni ñu koy dundee bokkut ak ñun ni ñu koy dundee démocratie Afrique rawatina bu Sénégal gii nga xam ne boo nee manifester ñu seen xel dem ci baatu rey loolu gis nga ko mooy wax
manifeste ci sa xel dem